asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk di leen ñaan ngeen gën di wéy di abonné ak di yaatal vidéo yi ngir njariñ li mën a yaatu ba daj fépp ngir loolu rek mooy suñu yéene mu ñëpp jariñu ci tey nag muy suñu ñeenteelu leçon ci français kon képp koo xam ne leçon yi ko jiitu seetaan goo ko ñu ngi lay ñaan nga dem seetaan ko ndax ci biir leçon bi dina ci am yoo xam ne dafay am alaaqa ak leçon yi ko jiitu ba tax na bu fekkee seetaanagoo ya ko jiitu mën nga am problème ci comprendre yenn yi wala bokk ni nga ko war a comprendre des donc ñu ngi leen di ñaan yéen dem siiwur yi nga xam ne moo ko jiitu soog di ñëw ci 4e leçon bi ci biir leçon bi nag incha allah dinañ ci jàng lu ñuy wax coordination ak juxtaposition ak subordination ak type de phrase mais aussi danañ ci def lu ñuy wax analyse logique de manière complète nga xam ne ki suivre leçon bi ba mu jeex dina mën a def lu ñuy wax analyse logique incha allahu rabbi ñu ñëw nag ci introduction bi nga xam ne leçon bu ci nekk danañ ko ci def muy tamhid wala madxal boo xam ne incha allahu rabbi mooy tax ñu mën a comprendre leçon bi ñuy jàng ak tamit ñu mën a am yenn xalfiyaat ci leçon bi mën a comprendre aussi nan la ñuy duggee ci biir leçon bi ak leçon bi lan la làmboo. Donc, dans l'étude du français, savoir distinguer et analyser les différents types de phrases est essentiel pour réussir l'analyse logique et grammaticale. maanaam ci làkk français bu fekkee da nga bëgg a def lu ñuy wax analyse logique wala analyse grammaticale mënul ñàkk nga xam différents types de phrases yi nga xam ne moo am ci biir làkk bi waaye tamit mënul ñàkk nga xam yi nga xam ne ay mbir la yu essentiel ci biir phrase yooyu noonu moo xam phrase simple wala phrase complexe moo xam na ngay def analyse logique wala analyse grammaticale waaye aussi ci biir leçon bi dinañ ci expliquer de manière progressive et claire lu ñuy wax phrase simple ak li ñuy wax phrase complexe mais aussi yan procédure ngay jaar moo lay permettre pour nga mën a construire mën a tabax benn jumla bu ñuy wax wala boog phrase simple wala phrase complexe waaye aussi yan méthode ngay jëfandikoo pour mën a def lu ñuy wax analyse waaye analyse maanaam proposition yi nga xam ne mooy am ci biir phrase complexe yi nan nga koy analyser loolu lépp boo suivre leçon ba mu jeex di nga ko man di nga ko comprendre incha allah rabbi sunu deuxième point après définition bi mooy taarif bi li ñuy njëkke mooy phrase simple la phrase simple. Définition phrase simple mooy lan une phrase simple est une phrase qui comporte un seul verbe conjugué donc une seule proposition buñ ne une seule verbe conjugué mooy une seule proposition verbe conjugué foo ko gisee mooy am nga proposition su baree ñu ne phrase complexe la su barewul bu dee benn rek wala sax amu ko ñu ne phrase simple donc kon dañuy xam ne am na ay types de phrase simple. Les types de phrases simples yi bi ci njëkk mooy la phrase simple verbale mooy phrase simple bi nga xam ne dafay am verbe bu ñuy conjugué donc elle contient un verbe conjugué dafay am lu mu gàtt benn verbe conjugué mais bu ko ëppee nag doonatul phrase simple ñu jox la ci exemple nga ne Amina étudie wala nga ne le soleil brille wala nga ne les enfants jouent donc bu ñu xoolee ci Amina étudie ñaata verbe la am benn kon phrase simple la mais aussi phrase verbale la verbe bi conjugué nañ ko muy étudier le soleil brille bu ñu xoolee benn verbe la am mooy brille donc benn verbe la am bu ñu conjugué da ngay xam ne phrase simple la mais aussi phrase simple verbale la les enfants jouent la am ci verbe bu ñu conjugué kon da ngay xam ne phrase bi moom phrase simple la mais aussi phrase simple verbale la am beneen type bu ñuy wax la phrase simple non verbale mooy phrase simple bi nga xam ne du am verbe moom elle ne contient aucun verbe conjugué du am benn verbe bu ñu conjugué mais aussi elle peut exprimer un ordre mën na joxe benn ordre wala une émotion wala boog une idée brève exemple nga ne silence wala nga ne magnifique pour wane lu maanaam wane ne lii lu rafet la nga ne magnifique wala ngay tàgg kenn nga ne ko à demain wala nga ne quel courage yii yëpp ay lan la ay phrase simple la mais phrase simple non verbale boo xoolee phrase yi yëpp amul ay verbe amul benn verbe bu ci nekk bu ñu conjugué dégg nga
donc kon su boobaa da ngay xam ne lii phrase simple la mais aussi non verbal bu fekkee amul benn verbe bu ñu conjugué fekkee nag am na lu mu gàtt benn verbe bu ñu conjugué su boobaa phrase simple verbal lay doon su ëppee nag benn verbe bu ñu conjugué maanaam am na ñaari verbe yu ñu conjugué jëm kaw moom la ñuy wax phrase complexe mooy ci troisième point bi ñu toll. kon la phrase complexe définition mooy lan une phrase complexe est une phrase qui contient plusieurs verbes conjugués donc kon plusieurs propositions. phrase complexe mooy phrase bi nga xam ne dafay am verbe yu bari yu ñu conjugué mu tàmbale ci ñaar mën na yem ci ñaari mën na ëpp ñaar mais daal lu mu gàtt dina am ñaari verbe yu ñu conjugué su boobaa loolu la ñuy wax phrase complexe. phrase complexe boobu kon mooy phrase bu am plusieurs verbes conjugués mën na doon ñaar mën na ko ëpp amul lim mais aussi moom la ñuy woowee ba tey plusieurs propositions bu ñu nee plusieurs verbes conjugués moom la ñuy woowee plusieurs propositions dégg nga léegi nag ces propositions peuvent être reliées par 3 procédures maanaam procédure yi nga xam ne moom lay jaar ngir nekk phrase complexe li koy relier li koy boole mën na jaar ci ñetti procédure bi ci njëkk mooy la juxtaposition dinañ leeral la juxtaposition mooy lan ak la coordination aussi dinañ ko leeral la subordination tamit dinañ ko leeral mais ñett yi daal mooy procédure yi nga xam ne yoon yi nga xam ne turux yi nga xam ne moom la phrase complexe bi mën a jaar bi ci njëkk muy ci ñu tuddoon muy la juxtaposition définition mooy lan des propositions sont juxtaposées lorsqu'elles sont séparées uniquement par une ponctuation faible maanaam proposition yi nga xam ne dafay taxaloo lan moo koy séparer lan moo leen di tàqale bu ñu ne tàqale gi nag mooy day am phrase boo xam ne dañ koy bind am beneen phrase bu mu taqalool boo xam ne ñooy bokk mais day am lu leen di séparer li leen di séparer nag loolu mën na doon virgule mën na doon point virgule mën na doon 2 points loolu su boobaa loolu la ñuy wax la juxtaposition bu fekkee ñaari proposition yooyu ñaari phrase wala boog ñaari verbe conjugué yooyu nekk ci biir phrase bi li leen séparer virgule la wala mu doon point virgule wala mu doon 2 points su boobaa la ñuy wax la juxtaposition mais nag aucun mot de liaison ne les unit maanaam benn mot ci mot liaison yi du leen boole ñu ñëw ci exemple yooyu nga ne la nuit tombe les étoiles apaisent mooy bu guddi jotee rek mooy guddi jot na étoiles yi mooy biddiw yi génn nañ loolu kon xam na ko waaye loolu exemple la ci lan moo leen tàqale ci phrase bi ni virgule moo leen tàqale kon lan la juxtaposition lii moo waral ñu tax ñu naan la juxtaposition mooy virgule bi wala boo nga ne il hésite il ne sait pas quoi dire il hésite bii nii ak il ne sait pas quoi dire bi lan moo leen tàqale mooy 2 points yii bu doon point virgule aussi noonu lay demee dégg nga mënoon nga am phrase boo xam ne 2 points yii nii point virgule lay doon léegi la nuit tombe bii nii phrase la les étoiles apaisent phrase la dégg nga il hésite bii phrase la mooy proposition la laa bëgg a wax il ne sait pas quoi dire proposition la lii proposition la lii proposition la ñaar la nuit tombe proposition la les étoiles apaisent proposition la léegi ñaari proposition yi lan moo leen séparé bu njëkk bi virgule la il hésite bii nii proposition la il ne sait pas quoi dire proposition la ñaari proposition yii nii lan moo leen séparé 2 points boo amoon yeneen ñaari proposition yoo xam ne point virgule moo leen séparé aussi noonu lay doon muy lan la juxtaposition ñu ñëw ci la coordination définition mooy lan taarif bi mooy des propositions sont coordonnées lorsqu'elles sont liées par une conjonction de coordination maanaam ñaari ay proposition lay doon yoo xam ne li leen di coordonné mooy conjonction de coordination yooyu nag ñu ngi leen tënkee ci mot donc muy MOEDONC loolu lañ leen tënkee muy ban ak ban mais ou et donc or ni car yii mooy li ñuy wax conjonction de coordination mooy yi nga xam ne mooy coordonné ñaari proposition yooyu wala proposition yi nga xam ne moo am ci biir phrase boobu noonu mooy phrase complexe ñu répété waat ko proposition maanaam yi nga xam ne mooy am ci conjonction de coordination
bu fekkente ne si conjonction de coordination yii moo leen relier loolu la ñuy wax conjonction de coordination yooyu nag mooy yii ñuy bëgg a tudd ñu jàpp ko mais ou et donc or ni car ñu jox la ci exemple elle veut sortir mais il pleut. Elle veut sortir bi proposition la il pleut proposition la ñaari proposition yi lan moo leen boole mais donc moom bëgg na génn mais dafay taw. Elle lit et il écrit. Elle lit moom ku jigéen ki dafay lire il écrit moom ku góor ki dafay bind ñaari proposition yi muy elle lit ak il écrit lan moo leen boole et bii nii lan la conjonction de subordination. ñu ñëw ci la subordination définition bi taarif mooy lan la subordination crée un rapport de dépendance entre deux propositions dafay créer benn rapport de dépendance maanaam benn identimat benn sukkandiku benn ajuwaay maanaam proposition bi aju ci moroom ci mooy ñaari proposition yoo xam ne day am dépendance ci seen biir exemple buñ ne dépendance ci terme buñ ko mën a comprendre ci wolof exemple nit koo xam ne boo xëyee balaa mën a nekk dafa naan café day dem ba café dafay nekk dépendance ci moom maanaam dafay dépendre ci café pour nekk day dem ba mel ne café drogue la ci moom mooy moom ak nekkam dafay dépendre ci mu naan café dégg nga dafay intimat nekkam dafay intimat ci naan café loolu lañ maanaam ci terme bu ñu ko mën a comprendre loolu mooy dépendance mooy deux propositions yoo xam ne dafa am dépendance seen biir léegi nag ci biir proposition yooyu noonu mooy phrase complexe boobu dafay am li ñuy wax une proposition principale mooy bi nga xam mooy ndey mbili gi ak une proposition subordonnée boobu nag mën na wute xeetu subordonnée ñu am lu ñuy wax ci ñu continuer la subordonnée dépend d'un mot subordonnat donc subordonné dafay dépendre ci baat boo xam ne subordonnat lay doon ñu ñëw nag ci les outils de subordination yi mooy baat yi ñuy waaj a lim incha allah bi ci njëkk ci conjonction de subordination dafa am lu ñuy wax conjonction de subordination muy yi ñuy waaj a lim muy que quand lorsque si puisque parce que comme quoique bien que enfin que pour que avant que après que depuis que dès que jusqu'à ce que alors que tandis que même si sans que à moins que vu que étant donné que yii yëpp boo xoolee ay conjonction de subordination la léegi nag am lu ñuy wax locution conjonctive yi mooy yi ñuy waaj a lim enfin que pour que de peur que de manière que de sorte que à condition que au moment où du moment que à mesure que au fur et à mesure que pendant que dès lors que dans la mesure où pour autant que tant que si bien que jusqu'à ce que bien que alors que au cas où yëpp boo xoolee ay lan lañ ay locution conjonctive am yeneen yu ñuy wax ay pronom relative yi mooy yi qui ak que quoi dont où lequel laquelle lesquels yooyu mooy pronom relatif yi kii que quoi donc où lequel laquelle lesquels bu dee lequel moom singulier la mais aussi masculin la bu dee laquelle singulier la mais féminin la bu dee lesquels nag pluriel la mais masculin lesquels bu mujj bi moom pluriel la mais féminin la bu ñu nee pluriel mooy lu bari singulier mooy lu tuuti féminin mooy lu ñu jigéenal masculin mooy lu ñu góoral yooyu yëpp leeraloon nañ ko ci leçon yi jiitu ak yeneen yu dul yooyu kon képp koo xam ne seetaan a gudd leçon yooyu mën na dem seetaan ko képp koo xam ne nag yaa ngi seetaan leçon ba léegi te abonné go ñu ngi lay ñaan nga abonné aimé vidéo bi partagé ko ak képp koo xam ne mën na ci jariñu ñu ñëw ci point bi si tege mooy exemple ci subordination exemple nga ne je partirai quand tu m'appelleras quand boobu noonu ci subordination yi la bokk nga ne je partirai quand tu m'appelleras wala nga ne le film que j'ai regardé est intéressant wala nga ne elle travaille afin que l'équipe gagne dégg nga yëpp ay exemple la ci li ñuy wax subordination ñu ñëw nag ci li ñuy wax analyse les liens logiques maanaam comprendre le lien sémantique entre les propositions permet d'interpréter la phrase
bu fekkente ni si da nga comprendre lien yi dox ci diggante proposition yooyu moo lay permettre nga daal di mën a interpréter mën a analyser phrase bi. ñu ñëw ci yooyu noonu am na lu ñuy wax l'opposition mooy baat yi moo koy tegtale muy mais ak alors que ak tandis que ak bien que il est mais alors que tandis que ak bien que. exemple nga ne il veut jouer mais il doit réviser dégg nga wala nga ne bien qu'il soit malade il sort. am bu ñu wax la cause baat yi moo koy tegtale mooy parce que wala nga ne puisque wala nga ne comme wala nga ne étant donné que. ñu jox la exemple nga ne il reste chez lui parce qu'il est fatigué wala nga ne comme il pleuvait nous sommes rentrés. am na ñu wax la conséquence baat yi moo koy tegle nga ne si bien que wala nga ne de sorte que. exemple nga ne il a couru vite si bien qu'il est arrivé premier. il a couru vite si bien qu'il est arrivé premier dégg nga wala nga ne il pleuvait fortement de sorte que les rues étaient vides. am bu ñu wax le but mooy hëdëf moo yi koy tegtale nga ne afin que wala bokk pour que. exemple nga ne je travaille pour que tu réussisses nga wax ak sa doom wala kooko sañ a wax nga ne ko je travaille pour que tu réussisses wala nga ne elle s'entraîne en fait que son niveau s'améliore. exemple ki nga xam ne dafay jàng mat di ci entraîné wu di def ay tadribaat ay exercice wala muy jàng benn làkk di ci def ay tadribaat di ci entraîné wu nga ne lan elle s'entraîne en fait que son niveau s'améliore mooy dafay entraîné pour lan pour niveau mën a avancer mën a jëm kanam. am it lu ñëw la condition nga xam ne dafay tegtale condition muy si wala boog nga ne à condition que wala nga ne à moins que. exemple nga ne si tu veux nous partons nga nekk sa xarit ci benn bërëb wala yooyu nga ne si tu veux nous partons wala nga ne à condition que tu viens j'accepte. exemple sa mag wala sa frère moo xam bu góor wala bu jigéen wala sa sœur nekk à l'étranger ne la jour tel dama bëgg nga takk soxna mu ñëw ci kër gi nga ne ko à condition que tu viennes j'accepte. condition bi nga ko jox ci d'accord takk googu mu la wax ba noppi soxna si ñëw ci biir kër gi mooy moom mu ñëw kon à condition que tu viennes j'accepte. am yu ñu wax le temps moo yooyu bokk na ci quand lorsque ak dès que ak pendant que. quand lorsque dès que ak pendant que. exemple nga ne je m'en serai quand tu arriveras am koo xam ne danga koy xaar nga ne ko dinaa lekk boo ñëwee waxtu boo ñëwee wala nga ne il discute pendant que j'étudie ñoom daal dañuy discuter waxtu bi may jàng. ñu ñëw nag ci analyse logique identifier les propositions. pour nga def analyse logique faaw nga identifier proposition yi nga xam moo am ci biir phrase boobu noonu muy phrase complexe. identifier la proposition principale faaw nga identifier ko mooy c'est celle qui peut exister seule. proposition principale mooy phrase bi nga xam ne mën na exister moom kase. exemple nga ne ci phrase bi ñu la joxoon nga ne je partirai quand tu m'appelleras. je partirai quand tu m'appelleras dinaa dem waxtu woo ma woowee. proposition principale mooy lan je partirai. bu dee nag ci phrase bi mooy je sais que tu mens. je sais que tu mens loolu lan mooy proposition principale bi mooy je sais ñuy jégal nag ci phrase bi mais pour jàngale ak tamit ñu xamaale yenn baat yi mais nag loolu moom kenn du ko wax nit mooy kenn du jàkkaarloog nit naan ko xam naa ne waxu dëgg loolu baaxul kenn du ko def parce que problème yi mën a indi bari na moo tax éviter leen ko ak donte xam nga ne sax li mu wax du dëgg waroo ko jàkkaarloog moom naan ko xam naa ne li ngay wax du dëgg. beneen point bi mooy identifier la subordonnée ginnaaw bi nga identifier proposition principale bi nga identifier la subordonnée mooy lan elle ne peut pas être autonome moom mënul exister moom kese. ñu jox la ci exemple quand tu m'appelleras. quand tu m'appelleras wala nga ne ko que tu mens wala nga ne enfin que tu réussisses yi yëpp boo xoolee ay lan lañ ay subordonnés lañ mooy ñoom mënuñoo exister seul mënuñoo doon autonome mooy comme phrase yi la joxoon sànq nga ne je partirai quand tu m'appelleras wala je sais que tu mens bi xam nga c'est mooy proposition principale bi
que tu m'as mooy proposition subordonnée bi dégg nga kon yooyu ay proposition subordonnée la mooy quand tu m'appelleras wala que tu m'as wala enfin que tu réussis yëpp ay subordonnée la léegi ñu def classer la subordonnée relative kon subordonnée yi ñu xam ne bari na subordonnée relative yi introduire par un pronom relatif lu ci mel ne kii wala que wala donc wala ou et cetera ak yeneen yu dul yooyu jël exemple l'homme qui parle est mon oncle nga xam ni ne ko l'homme qui parle est mon oncle kii wax nii de góor gi wax nii sama nijaay le livre que j'ai lu est passionnant ñu ñëw ci subordonnée complétive introduire par que moom que lay yir mooy exemple lu ci mel ne je pense que tu as raison je pense que tu as raison subordonnée complétive la wala nga ne il dit qu'il viendra subordonnée circonstancielle yi mën na exprimer pourtant wala la cause wala la conséquence wala le but wala la condition etc exemple nga ne bu fekkee temps nga ne je partirai quand tu seras prêt dinaa dem waxtu ba pare bu dee cause nga ne il est resté parce qu'il est malade lan moo tax mu resté moom génnul wala demul moom mu toog mooy dafa feebar kon cause bi lan la bu dee ci bu njëkk bi mooy temps bi je partirai quand tu seras prêt xam nga indi woon nañ baat yi nga xam dafay tekk la temps mooy quand ci la bokkoon donc kon quand subordonnée circonstancielle bi lan la de temps mooy quand tu seras prêt cause bi mooy il est resté parce qu'il est malade lan moo tax mu resté dafa malade moo tax kon cause bi mooy lan parce qu'il est malade mooy parce que boobu noonu indi woon nañ ko aussi ci cause conséquence nga ne il est tombé si bien qu'il est blessé kon conséquence mooy natija mooy li ci juddoo léegi lan moo juddoo ci daanu bi mooy blessé bi lan moo ko causé daanu bi kon blessé bi moo juddoo ci daanu bi moo tax conséquence la nga ne il est tombé si bien qu'il est blessé kon conséquence mooy natija bi cause mooy sabab bi temps mooy waxtu bi condition nag mooy charte bi dégg nga ji mooy hadaf conséquence nga ne il est tombé si bien qu'il est blessé condition nga ne si tu veux nous irons bi nga ne elle travaille pour que tout réussisse dafay liggéey pour lépp daal di am najaax ñu ñëw nag ci résumé leçon bi pour retenir li nga xam ne moom lañ jàngoon ñu mën ko fàttaliku mën ko jàpp dafa am lu ñuy wax phrase simple nag boo ko gisee mooy dafay am benn proposition phrase simple boobu mën na doon phrase simple verbale mën na doon phrase simple non verbale am lu ñuy wax phrase complexe mooy safaanu phrase simple phrase complexe moom dafay am lu ëpp benn proposition mooy dafay am plusieurs proposition waaye phrase simple complexe boobu mën na jaar ci ay procédure maanaam pour nga am phrase complexe bi mën na doon juxtaposition mën na doon coordination mën na doon subordination la coordination utilise les conjonctions mais ou et donc ornicar kon la coordination yan lay utiliser conjonction yi lay utiliser muy mais ou et donc ornicar muy conjonction de coordination la subordination utilise des conjonctions des locutions conjonctives wala des pronoms relatifs léegi nag pour analyser une phrase complexe yi nga war a def bi ci njëkk mooy da ngay identifier la proposition principale identifier la subordonnée ba noppi classer la subordonnée relative wala complétive wala circonstancielle yaay xool ban la ci doon ak tamit les liens logiques moo xam cause wala conséquence wala opposition wala temps wala but wala condition etc yooyu nag lan la lay jariñ permettre de comprendre le sens global de la phrase dafay tax nga comprendre sens maanaam mafhum biñ mën a amee ci phrase globale boobu noonu sens bi nga mën ko comprendre dëgg mooy li wax ji wund li nga xam ne moom la wax ji kii wax bëgg a wax nga mën ko comprendre bu baax a baax donc loolu moo doonoon sunu leçon tey bi di leen ñaan képp koo xam ne toll na fii te abonné gul mu abonné
aimé vidéo bi wax ñu seeni xalaat ci commentaire ak leçon yi ngeen bëgg ñu indi leen ko incha allahu rabbi partage ko ak képp koo xam ne jàpp na ne mën na ci jariñu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf